abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa mbaa xam ngeen ni wolof dafa nekku tëb dal cib xal dese na la weneen tëb turbine yéene kaay dama diggante Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade la leen dese fi mu ne ngir ñu bokk ci l'élection présidentielle ak a bëri yéene kaay bi naan maan waxuma la bëri waaye sakkan wala ndax ngir ngay bokk ci élection fii ci réew mi faaw nga bindu ci réew mi bokk ci liste yi ci réew mi mën a wote it ci réew mi wala ñu woteel la ci réew mi turbine yéene kaay naan maan loolu lépp Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade dalu leen ana ku ne woon la noonu wa bëggoon dalu la turbine naan maan déet Khalifa ak Karim moom seen élection ci réew mi du yomb ndax nag ngir mu am ma ne la faaw ñu bindu te bindu gi sax yéen a kaayub dee média bi naan maan metti na ci réew mi wala am na ci maire yoo xam ne ngir nga am sa certificat de résidence benn fan lan la doon wax waaye léegi benn ayu bés ngay xaar ngir daal di ciy jot loolee nag mooy mën a tax nga am carte d'identité ci réew mi yéen a kaay bi ne ma des na ndax nag bari na ci maire yoo xam ne fi mu ne nee ñu amuñu këyit déggu leen de këyit menn mi nee ñu moo manqué ci réew mi tax nag ba mënuñoo tiire yi le certificat de résidence ñu ne déeta waaye sénégalais yi nga xam ne ña nga ca Koweït sénégalais yi nekk ca Liban sénégalais yi nekk ca Suisse sénégalais yi nekk ca Chine sénégalais yi nekk ci Égypte ak benn ci dëkk yoo xam ne ñu ngi ci àdduna ma ne la dañ leen xamal ne leen mënu leen wote foofee nag ubbiwun fa ay liste ma ne yéen a kaay bi des média bi ma ne coowal Karim ak Khalifa foo ci toll yéen a kaay bi ne ma xam nga dama ni la ñaar fukki fan ak juróom daanaka moo ci des ndax bindu gi mi ngi dakk ñaari fan ci weeru mai Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade ba nii kenn dolliwu leen ci liste yi ndax nag gannaaw bañ leen patamee atte leen dañ leen rajee ci yooyu liste dàq leen ne leen ale te ba tey nii nag kaay leen amaatul wala bu kaay leen amaatee bindaatuñ leen te liste yi nag daanaka léegi ñu ndar képp ko te buñ ko ndar képpee moom France ndax ngir ñu duggaat ci liste yi faaw ñu soppi code électoral bi te nag kenn mënta soppi code électoral juróom benn weer bu desee ci élection lan moo ca des yéen kaay bi ne ma fukk moo tax turbine ne ma ne la ñii bés bu ñu tëjee révision yi tàkk nañ l'observateur mel ni ku naan maan ak joxem kayit ak jaxase nu mu yombee ci réew mi yéen kaay bi naan maan Guinéen yi ci boppam fi mu ne ay faux passeport sénégalais la ñu yor ndax nag dañoo dem sëyug intérêt ak yenn ci sénégalais yoo xam ne dañ leen di fay diggante 1 million ak ñetti téeméeri junni wala juróom ci million ñu daal di nangu sëy ak ñoom ngir ñu am ay passeport bari na ci Guinée yoo xam ne yéen a kaay bi ne ma ña nga bindu ci registre ci mairie bu Kër Massar Nord loolee ngi am diggante 2022 ak 2023 ci réew mi réewum président Macky Sall ngoog source aané ma Alassane Seck ma nga naan président Macky Sall doo bokk ndax ni nga liiree constitution bi noonu lañ ko liiree na nga ko jàngee cartum réew mi noonee lañ ko jàngee te cartum réew mi dafa ne kenn mënta tegle am ñaari mandat ci réew mi wal fu ko dajee nan man Sall ngaari lamtoora burgade moom ma nga cellam rek waxul yeyul yàbbiwul moom daal géew bi yaatu na ba tey neewul day bëreem déet Alassane Seck naan kon da ngay bëreeg doo bëre loolu yow la waaye daal sénégalais yi nañ xam ne moom président Macky Sall bu bëggee ñetteel bi mandat nañ ko xaar ca taatu ndaa la xam nga mar naan day fekk ñu ubbi la ndaa li nga mën tànk sénégalais yi nañ ko xaar ca tournant ba ndax carte gi nag mooy seen ngànnaay wal fu quotidien ne ma Sall waxagul de ma nga ni patt de te naan maan ay organisation yi sakkan laa ne la fi mu ne ñi ngi taxaw temm ci ne président Macky Sall mii du am 3e mandat ji réew mi Alassane Seck ne réew mi jaxasoo réew mi ñuy attaqué Alioune Tine di jébbal ay nit ay bracelet électronique di ko wane Dakar Times ne ma moo ne day Sall moomee madame Christina Georgina directrice générale bu FMI day ma ngi koy tàccu naan kon bokk nga ci njiital Afrique yoo xam ne gën na ñoo joyanti seen réew bokk nga ci njiit yoo xam ne ñoo mën yow président Macky Sall moom Alassane Seck ci source a naan kon waaye mënta bokk ndax cartu réewam moo ne ko mënoo bokk lu mu aay ak lu mu mënta bokk dañ ne ko ñaari kàbbar nga am droit ci jumaa ji kàbbar nga ko ba noppi yaa xayti mu laa loo mën julli arrêté Sud Quotidien naan maan réew meeg politique am wallaay loo dëgër jooy yéene kaay bi naan maan ñetteel bi mandat bu président Macky Sall andi na fi coow kuy bokk ku dul bokk ci présidentiel bi daal andi na fi coow moom Idrissa Seck moom janoo naag destin nii xam ngeen ëllëgëm moom idée ngi janoog moom tey nag Seck di tug Thiès war na janoog taskatu xibaar yi xam ngeen nag idi dafa xawoon perte ay poñ gannaaw ba nga xam ne dem na fekki président Macky Sall ak tey sénégalais yi dëddu ko waaye tey nag Seck mën na tex xaat ma ree digganteem ak sénégalais yi neexaat ba tàppante di ca am su waxee nag ci 3e mandat gi waaye tam ña ngay xaar candidature am bi gannaaw ba nga xam ne 2007 def na ko mu lajj 2012 idi def mu lajj 2019 Idrissa Seck defaat mu lajj 2024 nag mu nar ko jéem war a janoog yenn ci coalition yoo xam ni maar day taali Walf Quotidien naan man bu leen fàtte ni président Macky Sall waxul ma nga ni ciel Le Soleil yéen kaay naan man Sall moom ma nga ca liggéey ba ma ngay équipé ay daara yu kawe juróom-ñetti
université publique yi war a séddoo lu toll ci téeméer ak fanweer laboratoire ay jumtukaay yu mucc ayib moom président Macky Sall day war ko bokk ak ñoom laas yéen kaay naan man boobu aéroport international Blaise Diagne day ma nga yëngu réew mi ko ñee naan man lu mu yëngu-yëngu bu leen fàtte ni aéroport bi nag ma nga yéeg xam ngeen ni guerre ba nga xam ni moo am diggante Russie ak Ukraine tàkk na tax ba mbir yi metti lool waaye aéroport bu Sénégal gii ma ngi cay génn roplaan yaa ngi daw wel ñay dem ak dikk daal di yokku direct news ne ma ci aéroport international Blaise Diagne lu toll ci 2 millions ak juróom benn téeméeri junni daal dinañ fay jaar jàll ci 2022 bii rek yéen kaay bi ne ma ci la loolu amee libération yéen kaay naan man SETER day daal dinay porter plainte section de recherche daal di wàcc seen site ba ca Colobane source a mel ni ku naan man dañu naan ku dee sa yaay juraat waaye fii day ku dee yaa perte délégué de personnel bi nga xam ne ñoo doon jàppale Mati gannaaw ba nu dajee démb ak direction bu SETER ba fi mu ne dañu ne pat muuma la ñu def wax kay moom du ñoo ko mënati ci réew mi docteur Abdourahmane Diouf ci yéen kaay bi naan fi mu ne daal Sénégal dafa jaxasoo ma ne la dem leen ba ci marché cak-cak yi nga xam ne ña ngi ko jox ñeneen ñoo xam ni bàyyeekoo woon ci réew mi moo ne day Sénégal bari na ci ndaw yoo xam ne fi mu ne ci taatu paranteer yi la ñuy toog baraada bu jeex ñu daal di tegaat weneen ndax ñàkkum xëy booba nag sunu gouvernement ma ngay dooleel ñeneen ñu bàyyeekoowul ci réew mi tar lu ne am si l'observateur naan ma fi mu ne ndoon ak Pala Samb day dëgër na këcc ñett ci ay candidat ñi ngi def ci kaw di def ci suuf fi mu ne doon Pala Samb daal lañ teg seenu gët Tribune Sport naan maan diggante Sadio Mané ak Bayern de Munich day mbaadu dafay bëgg jeex ndax Sadio moom dal nañ ci kawam ci anam woo xam ni metti na lool Aliou Cissé ne coow la mooy leen moo génnee la amoon ca Versailles ya bés bi le jour ne ma loo ci mënti déggit buur bi moom Mané la en tout cas Sénégal moom mooy sunu buur ndax nag le roi da koo saaga ne ko nit ku ñuul ku Diomaye Camara ne Sadio Mané wax na ak moom waaye la mu ne moom la ko le roi wax ñaaw na lool moom Sadio Mané ñu aj ko week-end bii du amal match ak Bayern daal di koy amaan xaaju million bu euro muy ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñetti million ci CFA tax ba ëllëgëm ci Bayern nekk bëñ boo xam ni ma nga yëngu source en indication te Mark Burger moo def loolee Mark nag du kenn ku dul ab consultant mu SNCF xam ngeen Lamine Camara moomee ful mu jéeg moom libération yéen kaay ne ma defar ay bagaasam ba mu jekk ne ko ale dàq yéen kaay bi naan man te mën nañ koo yendoo ay victime yu bëri yoo xam ne ay doomu réewum Sénégal lan Patrick Tranzeur jàpp leen di leen caxat-caxatee di leen néewal doole di leen teg lu diis ci seen biir réew lay amee autorités yi nga xam ne ñoo ko war a faj ni ciel Tranzeur ci l'info yéen kaay ne ma ne la taw ak naaja ci yam kenn mënta wax ci kaw suuf ba mati ñi ngi mii del si waat SETER libération yéen kaay ne ma ngoog Patrick daal ma ngay def la ko saf ci kër ga te kenn sañu cee teg baat di néewal doole doomu réewum Sénégal ci seen réew di leen ñàkkal teggin di leen nal di leen paccax-paccaxee xam nga délégué yi sax joxe nañ ab préavis waaye dañ caa dellu gannaaw ba nag agent yi nga xam ne ñoo nekk ca direction bu maintenance bu matériel ba ñoom ci boppam ñoo dawul diggante 5h30 ba 10h benn train dawul source a naan maan moo taxit woote nañ ab réunion de crise foofee ca SETER rax ci dooli nag nee ñu ubbi ab enquête interne sa gendarmerie woo nag ay pàccali huissier ngir dal ci kaw ña nga xam ne ni ki démb ñoo soobu woon ca gréew ba ña nga xam ne nag ñoo soobu ci gréew ba ni ki démb yéene kaay bi naan maan boo moytul ay daan dina dal ci seen kaw daañu rëq seen ndigg bien bon ñoom liggéeykat yi mel ni ku naan namu ca yebu ca la ku leen ca bëmax ñu daal di jël démb ma ni la daal dinañuy déposer ab préavis de grève fas yéene soobu ak waa SETER gatsa gi 24 heures yéene kaay naan maan boobu port autonome bu Ndakaaru moom daanaka mokk na ay conteneur lañ fa daal di bloqué collectif bu entreprise yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu wi ñoo nekk ci grève door ko ni ki démb àllarba te nee ñu nag grève gi amul ab fi mu ne réew mi daanaka taxaw na port doxul teer doxul l'indépendant yéene kaay naan maan boobu LONASE doxul gaa yaa ngay naqar lu yoren bu ñaaw nga xam ne la joob yore na ko LONASE collectif ba nga xam ne ay contractuel lan ña ngay naqar lu kumba am ndey kumba amul ndey nga xam ne am na ca LONASE ñàkk yemale ga nga xam ni moom la ñuy doxalee kër googee di LONASE mal gouvernance nee ñu am na ca yaa ma neex la ñuy jëlee ca LONASE googee ñuy recruter nag ña leen saf ay clientèle politique daal di ëpp ca LONASE bokk na ci nag ay charretier yoo xam ne ña ngi leen di jël ca kër ga ay femme de ménage yoo xam ne ña nga bokk ak njiit la fa ñu daal di bàyyeekoo ay courtier yoo xam ne weer bu dee ba weer dee la ñuy ñëw ca LONASE ngir jël salaire liggéeyu ñu fa lenn te ku wax ñu xam le ni boo metul daañu la dàq boo waxee ñu daal di lay jël affecté ci anam woo xam ni jaarul yoon jël alalu LONASE googee di ko caxatee ci anam woo xam ni ñaaw na lool waa LONASE nee ñu ñaaw na booba laas yéene kaay naan maan monté FMI day ma ngay sargal président Macky Sall naan kon sa leadership daal dee su ko laam-laameeti critique yéene kaay ne ma réewam moom président Macky Sall xamal leen waa FMI naan leen zone de turbulence la ma nga yëngu di rëgëj rawatina nag weeru avril bii nga xam ne dossier justice si mi ngi mel ni tulleeg màlle bari na ci waay politique yoo xam ne ñi ngi leen di jàpp fi mu ne waa Pastef moom daanaka kenn desul ku yëngu ñu daal di jël jagatee yóbbu ca kaso ba tribune yéene kaay ne ma Assane Diouf moom tàbbi na kaso
kaso information judiciaire la ñu daal di ubbi ci moom critique yéen kaay naan maan yamu ca ndax ña ngay xamle nag dafa am ñoo xam ne daanaka nërmeel suñu république bi la ñu daal di bëgg Sud Quotidien ne ma Sénégal daal dinay tàng jër ndax nag ña ngay xamle ni Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril la ñu nar a leeralaat seen diggante ca cour d'appel libération yéen kaay jox kàddu Bassirou Diomaye Faye mu xamle ni nguur gi la mu nekkoon ci ne Ousmane Sonko du nekk candidat day jógu ca la ne ba tey bés bi le jour ne ma Amady Diouf jàpp leen boobule tour moo yor appel bi moom jiital cour d'appel ba moo nekkoon procureur de la république ci ñaari audience te nii mu demee nii noonu la demee woon ak Khalifa Babacar Sall ci jamonoy Demba Kandji Sud Quotidien naan réew mi tàng na gannaaw Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko Mame Mbaye setal boppam yoon xamal ko ni Ousmane Sonko moo la tooñ Mame Mbaye ne duma ca yam damay fexe ba njiital opposition bi du doon candidat rax ci dolli yéen kaay bi naan maan mandat ñaari député yii di Massata Samb ak Mamadou Niang soo moytul day mën na tàbbi géej fa yàllaahu Le Quotidien ne ma réew maa ngi tàkk Sall ne Thiel moom président Macky Sall yeyul ci candidature am bi yeyul yàbbi it ci réew mi ni mu nekkee ay alliés opposition beeg société civile bi fi mu ne kenn xamul kan mooy bokk kudul bokk Le Témoin yéen kaay naan maan fi mu ne alliés yi de patak organisé lañ daal di woote Moussa Sow ko gère ci bés bi le jour ne ma ne am na lees waxul suñuy biir daal am na ñoo xam ne ay bukki lan yu sàngoo deru béy L'Enquête Quotidien naan maître Abdoulaye Wade day daal dinay wax moom Daaro Wade njaag Fara Wade njaag ne su ma neexoon day nguur gi mën naa ko jël ci violence daal di koy jël ci néewal doole ay nit waaye musuma koo def surso a naan man fan yi daal Wade ngi wax noppiwul Bakary Domingo Mané ne waxu Wade ji ci waajtaayu présidentiel yi ngeen foog ne neen la Bakary naan xam nga Abdoulaye Wade bu taxawee naan duma mës a dox ci kaw ay néew ngir yegg ca pale ba kaddu googee ma ngi koy joral ñu ànd ak Ousmane Sonko ak ña nga xam ne nag ñooy tuumaal Ousmane Sonko ak Pastef naan violence la ñu bëgg samp ci réew mi ngir jot ci nguur gi Bakary naan président Abdoulaye Wade ma nga naan yoon wi baaxul yéen sénégalais ubbi leen seen gët ngeen xool ma te la ngeen di gis ci man xool leen ko ci sama doom Karim Meïssa Wade Wade ci boppam ma ngay xàllal yoon Karim naan teraanga ga ma leen tegoon sama doom dana leen te teg man Abdoulaye Wade aw ma dara ak violence te Karim it amul dara ak violence Momar Ndiongu naan kon Wade kaasa wax nga dëgg de mësoo dox ci néew ngir yegg ca pale ba waaye wax ja mooy mësoo doxal ab opposition radicale booba réew mi quotidien ma ngi may xamal ni Idrissa Seck moom aljuma ji dina wax ci ñetti mbir yoo xam ni fi mu ne moo daal di lëmbi actualité Vox Populi naan man nan dem te kër Serigne Touba googee nga xam ne ay suuf ci boppam lañ fa daal di détourné murit yi daal di mere ba futti autorité yi nga xam ne ñoo fi ne imam Seydina Omar Bousso naan nañ ko defee ñaaw na lool te ña ngay woo président de la république Macky Sall mu daal di intervenir ndax nag lii buñ ko seetaanee mën naa andi maar day taali ci réew mi suuf sa nga xam ni moo nekk ca band bu filaawo bu géejawaay googee ña ngi koy caxatee ci anam woo xam ni ñaaw na lool bay laal pas-pasu ay doomu aadama président Macky Sall nag bu ci waxul wax ak yenn ci autorité yi nga xam ne ñoo ci dugal seen loxo mbir mi nag à tout moment mën naa jéggi dayoo tribune yéen kaay naan maan li jéggi dayoo kay mooy jaay sa bopp ba ca weeru koor gi ndekete ña nga xam ne ñooy jaay bopp sax noppaluwuñ yéen kaay bi naan maan buñ ko deful duñu lekk te am na ci client yoo xam ne tàmm nañ ko mënatuñ koo bàyyi bëgg wóor guddi nga jaay sa bopp day moo am ci réew mi l'observateur naan maan leneen lu am ci réew mi mooy faatu xale bu jigéen bii nga xam ne benn l'hôpital bu nekk Liberté 6 lañ ko daal di jiiñ soxna si gannaaw ba nga xam ne dafa demoon ngir mucc ñàkku bakkan la ca daal di jëlee mook doom ji te muccul ba ñuy jël néew ba fekk nañ ci moom jëba daal di teppeeku am góom bu yaatu lool borom këram daal dinay porter plainte France sage-femme yi ban leen laajee ñu ne boo moytul soxna si boppam moo daaneel boppam ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pép dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné